Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. mënuñu continuer nag wax naa ko léegi Barth la ñuy wax tey mais fàtte xaju fi am na ñeneen ñoo xamante ne seen dossier ba léegi gisu la ñu yóbbu ko justice am na ñoo xamante ne peut-être ànduñoo ak réew mi nguur gi moo tax seen dossier ñu yóbbu ko taxawaay bi néewul doole peut-être nit ñee bëri mais gis naa fi ay responsables yu bëri yu fi taxaw mais question de responsabilité la rek dama jàpp ne nit moom waroo da nga war a constant li nga doon xeex 2011 gisuma lu war a mën a xew ba 2016 nga changé lu ñu doon xeex 2011 tey lañ ko mën a gën a xeex 2016 mënuñoo changé ci loolu mbiri nu mu demee woon 2011 mais ba léegi nii may wax ak yow dara changé wu donc peut-être position yi moo changé ak intérêt yi ñoo changé mais dañ jàpp ne Barthélémy Dias ñun bokkuñu parti xam ngeen ko mais dañ jàpp ne suñuy xeex pour justice am pour ñu bañ a manipuler la justice dañ koy def pour ñëpp procès dafa war a am. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.